الله تعالى وبركاته. كاتدون ديدن بالو حق ديدن بالو حق دي جيتل سي نيو بي كليفي دي كو كومونسي بار شيف دي فيلاج اك امام اك سي ني يالا جيتل ييب دي رافيتلو جتاي بي ها خينا دنا خوا جافي استاذ موما نيان سانك خالي لي دان داف لو رافيت ما جيم تي تك اي خلات واي منا واخني خالي واخنا لب بن جامانو سايرام دي داو باسكو نو سيلمون اك في جامانو تولو nga xay deugul rek yittel li ñepp mën na wax ne wala ñepp xam lu xew parce que dañu laal lu am solo moy dañu wax jigen ñu wax ndaw ñu wax xam xam waye ci bir lool ñu wax politique way ñu mandar galé ko ben institution bu am solo muy assemblée nationale nga xamné bu ñuy wax réew suñu né deuxième pouvoir moy assemblée nationale parce que dafa am pouvoir exécutif ak pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire ak pouvoir moy journalisme donc quatre pouvoirs yi mo fi na am solo surtout nek muy assemblée nationale nga xamné par rapport ak li taxone djok assemblée nationale ak tay niñu ko interpréter yakar na ni kenn ku ne war nga ci taxaw setlu man nek sama jangat moy en tout cas war nañu dello ci xel yi parce que sank xel bi dafa am lu wax neena politique du len lu du discipline politique du len lu du discipline donc ak stratégie waye tay fuñu démé ba tollu tay fuñu tollu ñuy gis yenn yi donc vraiment def ñuy xawa jaaxal motax c'est très normal lu ma rafet lu la ñuy duggal idée yu mel ni ci école yi parce que amna solo nga xamné tay kenn ku ne mën nga jaaxal hein kenn ku ne mën nga jaaxal waye lepp mu ngi doore ci bir keer yi suñu waxante deug han parce que xalé lu mu déggé ci bir né bi mom lay wax ci ét bi waye lu mu déggé ci ét bi mom lay wax ci bét bi da nga imaginer xalé bu mësul dégg saga ak lu monti xew du ko wax parce que xamu nit ki du wax lu mu dégg lu mësul dégg alors que kon su ko waxé ci pench mi ci bir ne bi la ko jele so yegge ci medd mi alors que ci penc mi la ko jele kon ni mu nek lu am solo lo xamne nit ñi war nañ ci baye xel ñu xamne dem mu sa deug ben borom xam xam mu ne ñun ñaar mënu ñu ko interpréter muy démocratie ak sharia parce que néna nous sommes pas civilisés néna démocratie dañ koy wax ni rek waye nekul ne lepp lo bëgg wax sam nawle nga wax koko du démocratie alors que lula neex nga tek ko ci deru nit alors que so ne ni nga ni démocratie la alors que lula démocratie kon nek nit ñi war nañu delo ci xel yi ñu xamne amna yu bari yo xamne amul solo a ñu nexey nak ben jamono ay politique lañuy doon wa yenn say dama koy wax sama gay ma len est ce que jar na ko parce que su fekke man dem xol politique moy wutal sa bop non so toge jamono bu yag amo non so beugé wut non da ngay nek politique mané est ce kon jar na ko su fekente né wa nit war nañu xol su fekke politique bu ñuy def amal amna solo ñu xol su fekke politique bi ni mo ko interpréter moy wutal sa bop non alors que il est temps ñu bayi ko donc voilà mu nek dal ay point yu am solo yo xamné deug deug nit war nañ ci bayi xel gis nga yu ñak solo yu ñuy xéer moy ñi indi yu am solo yu ñuy jaaxal
waaw yu ñek solo yi ñi xef mo ñu indil yu am solo yi ñi jaaxal alors que yi am solo yi yu ñek solo yi ñi jappé lu am solo mo ñi indil lu nuru nuru lu am solo fek am solo donc lolu war nañ ci baye xel xali bi sax dem na ba mu tuddu ben borom xam xam bu max muy seigne cheikh mu naan ci ay muccu jamono mu ngi doon wax di wax ne nañu sang réew mi alors que ba étudiant yu bari ñi ko doon envoyé ay note di ko laaj nan lañ koy sangé mais mu ne leen dañ koy sangé légitime su dul loolu ñu sangé ko déret alors que tey ak yu nañ ci parce que li gën doy war mooy mënatuñu d'accord te loolu moom gën a jaaxal ci réew mi mooy mënatuñu d'accord te alors que pourquoi mënatuñu d'accord foo gis ay nit mënatuñu d'accord boo demee assemblée nationale mënatuñu d'accord soo demee au niveau conseil municipal mënatuñu d'accord soo demee foo demee foo dem nga dem affaire bi day dem day dem mënatuñu d'accord pourquoi nit ñi mënatuñu d'accord alors que mën na fekk dañoo nawlanteewul xawma nag lan la ñu jàpp ci seen xel yi ak lan mooy seen problème mais en tout cas daal doy na waar nit ñi war nañu delloo ci suñu xel ñu xam ne yi ñuy jàpp yu am solo yëpp am solo donc voilà di jégalu ci kaddu bi en tout cas foofu lay profito rek di leen nuyu di leen jaajëfal di nuyu Ousseynou di ko gërëm di nuyu Ibrahima Amir ñu ngi koy nuyu di ko gërëm di gërëm waa kër gi vraiment di leen jaajëfal xëy na ñun tey la yàlla dogal ñu mos see ñëw fekk fi conférence waaye chaque année dañ koy sakku ci ñun waaye tey la ko yàlla dogal waaye en tout cas waa kër gi ñu ngi leen amel ngërëm boo xam ne mënuñu koo yeggale ndaxte vraiment xam naa ni Ousseynou baax na waaye ñoom tam baax nañ kon nekk alhamdu rabbi alamin ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum warahmatullah. Dëkk bii li ko sonn nekkoon fii man def naa fi 5 ans ma def fale 2 ans def suñu kër 3 ans muy 10 ans yëpp waaye résultat bi macha allah maa ngi sant yàlla mu ngi génn ndànk-ndànk mu ngi dem ci doom yi ak ràkka yi ak set yi loolu lu may santee yàlla la lu may bokk na ci sama yaakaar bokk na ci awaana boo xam ne bi maa ngi koy moo ëpp ci li ma yaakaar ci yàlla. Donc maa ngi ñaan lépp lu ci am yàlla fi bokk ñun yëpp yàlla na yokk yàlla bu mu yàqu kon bu leen yokkat na ngeen di leen góorgóorlu asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu ñu jóg leen mbokk bi Ousseynou Baba Ndiaye. Get the
ko kubule gar ngay nangal yi ko gettu go mu jawta eh umar eh ya so ay do go mu sapin tukke eh ya so ko bolo malik umar wala ko gal abbe malik jam ha mu jam sai dum deru wona ja annani ta to ga meri eh kun ga te ginan kai ay ya so bolo eh mani kam na tige urango bo onje dag bedra na sakki chuke ha ure lo ke sim tama sim nam lai nof kam ala ondo bo nam ta du e ai bi dembo e dinye ha sim dembo e ko dotto minne fiamo diine ji sax du diine forcer ak diinu diinu nasiha la yante biir la
kon warul nek lo xamni tay dang koy forcer ta rawati na goor ñi tay ci zaman bi ni ci zaman bi ni yaakar na ni kenn ku nek war na def tawur war na évoluer ci walu xel goor ci bopam warul nangu sax ñukoy may ko xamni bëgg ko bari na problème yu am ci sey yi likoy indi ñaka muñal parfois nga gis ñaari couple yo xamni ñaari couple yo xamni liñuy sekk manana liñuy sekk ci walu waxtaan lu tuuti la ku goor ki bu xolé ku jigen ki du am lu ko neex ku jigen ki bu xolé ku goor ki du am lu ko neex ngay deg diw posone nañ ko wala diw def nañ ko nangam wala diw def nañ ko nangam tek yoyu yep likoy waral rek mom moy ñu may nit ki ko xamni bëgg ko te jigen mom ci lu mu bëggul boko ci forcer chaque jour danger mom mo la ci fekk ko xamna dañuy gattal fofu rek comme instant bi ñi ngi tamit sul xitam bi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci sabu ko den timmani ko timmi ko hen ko manki ko hen gaddat ko gobet ko timmi ko hen gaddat ko gomodo eren eto to pour wadi yotti ko ngure ni so wari dum ciar do sal men wodo do yido re sal men ngo he o ma ngada kay woni chef de village o rewni hen imam o rewni hen dogger de fof do totti sa do imam o tottem chef de village way ko o tottema dal do melna be fof cer no salmin modon do juro modon no yett modon kadi e darna den nga da woro den darani jangde de saba alay sago en gala ko wona jangde do yett kadi oustaz o ma ngada ko no oustaz al husayn cer na jangge ne mo kay ne bo hawa dawi hande o wawi gollodi golle juppudi hande de ngada ene fof en tegi hen yitere meden e bangal fof non e bangal jangdi e bangal fiddin si wari do bo siftene ar rek yeren besdo tindare e jangde sugabe he yeren besdo tindare e jangde sugabe he yeren gasde tinare e jangde sukabe he yeren gasde tinare e jangudi jaggudi e dudal he e ko woni ekol he sam ko biata hande jangde arab ko sa sa lo ko rek jangde france de le nawrani na hay diga sarari hay jangde arab de hedi sebi nafore e jangde nasran de jangde nasran mafin ma andu ma waw li jitt adono ma mais est ce ma waw li jitt la kharama mais elle occasion o wonan en woni hambo en jangi kala ko français way wadde hande en dum bay wadde woni concours pa ngon fof kala do bindari en dum bay darade mais kene en en chebra be kene bangal de walal andi sa wonte mo en école kala waktu fodo be kana oustaz kala ken hale ko moddi wala ko feworo ana oustaz o biata mais dum wadde kurum kurum dambere nenen jangino be arabbe kurum dambere nenen be jabbe jeggiran de sukabe pour be tino e jangge he alaari ci de woni gorko on woni debbo on sabu on jii hande rewɓe heewɓe hande no jangginde ɓe waddi ene gacci kadi sukaɓe rewɓe ɓe jangginde ko oustaz mouhamed haaliko ɗo e oustaz houssaine ɗo mbimi ko fof accade hay ndi fof o yewtani si wari ɗum no yettu kadi oustaz ko bonje ko moƴƴi machallah oustaz ceerno yi no yettuma o yi darde ma sabu on kumpidirani tout temps oron jokkodira kala ɗo tolla hena andi wadde yafno kadi e basgol arde he neɗɗo kam e jundgo ma mais allahu yuqaddir o waajino pour arde mais allah o hattinani koye arde mais way kono oustaz ari sabu mouhamed bonin jooɗi oustaz bonin jooɗi oustaz al husayn bonɗo jooɗi oustaz ɓeɓe jiiɗaɗo fof sa raari
kay be jora di do ko min buri han famdude se ko wari do yeen tin rek jeggira ne suka be ko be do tax non e takal ekol dara jeggi daw e jango e para jeggi daw ka holi devoir modum wadde hol ke heddi para eleve sama be do tat tat tan bawda asir mi da be do tan se jeggi jande ya me be do tan se ko ta ki ta dum laja te sal te lajdari kam bolaadi wadde be do tat mi do on nyaago be do tat be jagga jeggi daw e para e delev be surtout para ara jeggi na de sukuma wasakle wor jaha deriya ustaz be sukko bon tinno il faut hala war sukuma hadol tolli te dum hande saraari hande ya fa do ustaz de jira tongale jangira ha urdu bare para jigala da yeta be hay te dum ko wala ga da hay dum moddi kede e kay eleve do wala tir moddi kede yori kede ustaz parce que ustaz ko tulta sen jangira and ado ado dar bi ma hodo tolli sa ko do wali sak mudu te do wali sak bi ma o jangira kar yo jangode so wali dum enda dina do kumbude kala ko fi ngadden ko allah kala ka timbani ma summi al insanu insana illa li kasri nisyanihi nedda kam timbani sama ko timbani dar wa timbi so le do ido e kadoje mudir o sheikh ibrahim nel drido ido shahada je jidon o di suka wala no be fem rawade ko je di do shahada je diploma je mudel hiddi ko non heddi be wadi burtinna insha allah rabbi bella allah war hebe ne baaw hebe diplome mojo mo moyen be baaw ya hawe ndaro dar der usta dar yande parce que min be ande ko nyane fo rek ay sa woni dawnaare jang do min jango jam min atata dawru na be jangira parce que usta do jotta ko de o do mo ta do de me hor do wombe do suka be yalla fabe jangat be ya jogo fimde ma an hore ma ne ro usta lor do hede jangira jango jam min an wora dal dumel min jilloy ta ko jangira me daw ngade jangina o ko dal dumel do horat do jangira dal dumel do jangina o ko dal dumel do hol jangida dal dumel do te hirum ustaz woni sheikh ibrahim ka hirum yirande dal dumel te hirum yidande gorde fof te wore ene wore himbi modum hirum woni hetti modum sore do ustaz ndab do ko gudi wassalam sigel nga am dagay ray goto wakam fasaha ga
du xam nga ko wa dara jey ñini ñini ku fi ne ci bi bëgg nga ko mom li tam lu ma bax ne ci neex na ko lo wax lu bëgg ci mom na nga baye ko ra xamal mom alfa musa ko yar la ci mom lepp jël na ko la xar wala xar agar wala agar ke param ke ko fa yar te yar ba mat fa jaar nit ñi naawal lu mu wax mo firndel nako talib bi fi la yam ma ngi ñaan yalla doli we cheikh ibrahim kassim serigne gudd fa ndak te jaar nako talib bi fi la yam ma ngi ñaan yalla doli we cheikh ibrahim kassim serigne gudd fa ndak te jaar nako li dafa bok ci resultat yi am ci conférence sa suné parce que mi ngi fatali testa sayyidina omar ibn al-khattab jamono bi nga xamni nek na khalifa parce que khalifa yi ki ci jëk moy abubakar mu bok ci khulafa ar-rashidun abubakar mo jëk fi ci top moy sayyidina omar nak mom lañu tuddé amirul mu'minina ni ko tambalé wax jamono sayyidina omar ibn al-khattab mu nekkon ko manu amul ku gëna manu sayyidina omar ba aisha sax da dal wax aksiru min zikri umar fa inna umar idha zikra zikra al-adl wa idha zikra al-adl zikra allah de len bari li ngeen fatali ko umar ñu ne ko lan motax mu ne buñ fatali ko umar dañuy fatali ko mandu tabatu adl bi fi mandu dafa bok ci turu yalla yi mu ne buñ fatali ko adl mandu ñu fatali ko yalla ba sayyidna umar ibn al-khattab sax ba biko abu lulu a fekke muy julli mu dal di koy jam ben paka sayyidna umar bi mu daano bimu daano ñu continue julli gi ba pare sayyidna umar dafa wote bi wowe domam ji abdullah daat ne ko kay ma yoni la ci aisha ne ko neeg bi nga xamni fa lañ sul yonent bi xam nga neegu aisha la muy ko neeg bi nga xamni fa lañ sul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sul fa sa papa abubakar beggon na de nga mayma buma gaño ñu sul ko fofu aisha ni ko mayna ko ko ni ko abdullah de ma nga ni ko mayna ko ko sayyidna umar ne ko buma gaño waté na nga dem takrar wax bobu la jax ko wax bobu non est ce may namako ndax man na am daf ma rusul ci jamono bi nga xamni ci lay dund sayyidna umar nak mu nek bour nek president waye bimu nekke bour wuté nak yenen president yi parce que bimu nekke bour da dan weur sayyidna umar dan dig ba ay xaju guddi mu genn di weur di xol keur ñu ñak ñi di dig nañu ñak ñi ak ñu am ñi ak problème yi nga xamni day am ci dekk bi ba sayyidna umar yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni idha salaka umar fajjan salaka shaytanu fajjan ghayra fajjin sayyidna umar ba awé ci ben mbedd dina am ñeen fukki guddi shaytan day teggi mbedd bobu non ndax umar dafa am doole deggu ba nga xamni shayatin yi sax dañ koy daw mom sayyidna umar ibn al-khattab nga xamni bimu nekké amirul mu'minina nga xamni nek buru julit ñi kom bi yépp mana baytul mal dafa am dañuy tuddé baytul mal bi fofu la alal ji nek azaka ji fofu lañ koy yobbu ci baytul mal bobu nak sayyidna umar nan tok di kiir bir bi di yuxu mu nan bir bi sawbiti awlatu sawbiti falan tazuqi lahman hatta tashba atfalul muslimina sama bir bi nga joya nga ñaka joy lepp ci yam do fi lek ben dogu yam dudul ni domu julit ni dañu lek ba sur yow sama bir bi kon president bu mel nonu yombul legi nak qissa biñ ci indi moy sayyidna umar ben jour dafa genn di doxantu comme niñ len ko waxe parce que mom bokon na ci adam moy da dan dig ba ay xaju guddi muy doxantu rar na ci président bu mel nonu di dem ba rombu ben keur bi rombe ben keur deg ku jigen ci dina am sama dom te nga ma may ndox ma doli ko ci soomi wala meewmi ak luñ ko meuna tuddé rek waye luñ ci narona doli la te nga ma may sama dom so ndox ma doli ko ci meew muni ko yaay jigen gi ni ko yaay xana xamoni lolu sayyidna umar ibn al-khattab da koy téré moy ummu imara muni ko xana xamoni yow yaay lolu sayyidna umar ibn al-khattab da koy téré ndax sayyidna umar ibn al-khattab ke dafa mandu te lepp lu nit di def day beug mu def ko ci mandu te bimu waxe lolu nak sayyidna umar dal di deg wax bobu non yaay ji dal ko fi sayyidna umar ne ko fi ba ñi deg mu ne ko yaay buñu sayyidna umar degul yalla yi sayyidna umar mi ngi ñi deg ki nga xamni mom la sayyidna umar ragal koku mi ngi ñi deg yaay ji sayyidna umar nak xamni ki ke ah ku ko tak di nga am soxna jigen ju mel nonu ku ko tak di nga am soxna waye nak soxna su baax sens la parce que bu faté ni gis nga firawon mo yes ki yalla bind yalla may ko soxna su melni asiya yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni asiya ëlëk yow al qiyam dina bok ci sama soxna yi waye ku melni yaronte yalla lut yaronte yalla nuuf comme niko alquran waxe kana ta tahta abdayni min ibadina as-salihayn
nga gis ni ñaar yarantu yoyu ñono ñu amone ay amone ay soxna yu say say ku mel na yarantu yalla ndu ak yarantu yalla ndu yalla fayé len ay soxna yu say say kon nga xamni soxna su baax sans la way sidna war biñu gisé lolu daat ni nak ana kan ci yeen mom mo koy tak ana kan ci yeen mom mo koy tak asima yakarna mom mo mujju daali dem daali koy tak asima biñ ko takke asima mom mo jur marwan mom mo jur umar ibn abdulaziz nga xamni dafa manu bi nekk president dafa manu sayyidna umar ibn abdulaziz ba am sax ño xamni dañ ko jël bokko bolé ci khamisul khulafa khulafa ar-rahidine abubakar umar usman ali la waye amna ño xamni dañ ni umar ibn abdulaziz mom moy khamisul khulafa ndax ni mu mando ndax lan motax mu manu ñu ne akham yu nekk president bir bi dafa amone yaram nekk abdah mu amone yaram ba nga xamni sen tir sax munu ko tak ndax bir bu reuy munu tak sen tir ndax bir bu reuy waye biñ ko jëlé ni ko yow yaay khalifa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa tambalé jeex ngir amana biñ ko yam di touti ba nga xamni bu takul ceinture sax tubay ji du taxaw ñu ni biñ nekké khalifa dafa yamalé ba nga xamni sax ñu ni boy bi da naan moy til yaakarna abdullah di wax boy mu ni boy yi sax dañ daan fowak yi nga xamni modi boy yi def yi ak yoyu dañ daan fowak ñom ndax mandu gim mandu won nga gis ni kon soxna su baax nit ku nek war nako meuna wut waye nak sans la ci ay sima ci ay jukko yu rafet ci lolu lañuy tanne soxna parce que yaron nabi sallallahu alayhi wasallam sax bimu ñi tan soxna bimu ñewé ci diiné ji dafa ni diiné nak mom moy li gën soxna dinañ ko tanne lu nek waye soxna mom li ci gën mom moy ñu tanne ko ci diiné waye nak mom yaron nabi sallallahu alayhi wasallam sax yalla may ko ay soxna yu set soxna yu sel soxna bu melni khadija nga xamni jour bimu yaron nabi sallallahu alayhi wasallam jour bimu démé kuntuma ba nga xamni jibril ñewal nako ci histoire bu gatt mi ngi lox ba bimu accé ci khadija lim jëk def moy dalikoy dalal bimu neko zamilni bu dalikoy sang khadijatul sakatat bil khalbi kha ila tan yukhdhik al-aw fi daridatiki أجمعين سلاما ربنا دائما عام بسافه أمرك بولم دوم يونت بي صلى الله عليه وسلم خديجة خم خديجة جيجن جورا فتون لا غاي دام كو تان كين كو نيك صناديد مكي صناديد قريشي كين كو نيك بغ nga am soxna su melni خديجة waye خديجة دي غانتال موم تاميت دي نيوي واني ني غور جيجن ني مو ورا تاني غور ني مو ورا تاني soxna su baax jigen tamit non la wara tané borom keur bu baax ba bi mu dalé ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nga xamné jurol na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ay doom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yépp khadija mo len jur bam dess ibrahima kiko jur moy mariyatul qibtiyya nga xamné najasi moko mayal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ki moko mayal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam muqawqis moy bour bi nga xamné mo don bouru misra bi moko jëlon jox ko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kon africain la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam am ci ki nga xamné modi ibrahima kon dal xamna ni dañuy gattal fofu rek di wax ni soxna su baax mom kenn ku nek war na xol nam nga koy tanne soxna yi nga xamni nak teguwun ci yoon bi ñu jema roy ci ñooñu parce que man ta shabah bi qawmin fa huwa minhum yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ku nuru lu abnit rek da ngay mujj melni mom yaw ak mom yena bok yoon kon xamna ñi gi gattal fofu di jéggalu bu baaxa baax ci taliqat bu guddul wa salaamu alaykum wa rahmatullah jeri jeff